ngi noonu ñoo ngi fi nga xamante ne moom moo di Ziguinchor ñoo ngi Ziguinchor fii dañ fee war a romb dem fi nga xamante ne moom moo di Goudomp département la boo xamante ne ñu ngi xaar ak doole déjà 50 kilomètres de Ziguinchor léegi nag affaire bi njëkkante la parce que jeune Ziguinchor yi nanguwuñu convoi bi dem Goudomp sans pour autant que ñoom ñu caravane seen caravane waaye xam ngeen ni li ñu dese ci temps bëriwul te président mi ngi naxtaan ak ñoom pour que au moins ñu bàyyi ñu dem Goudomp waaye comme je l'ai dit tout à l'heure Goudomp c'est à 50 kilomètres de Ziguinchor donc buñ fa demee war ko caravane war a dellu si waat xale yi Ziguinchor dañoo yaakaar ne te dañoo gëm ne kon ñoom du ñu am wàll ci caravane nationale bi situation boobu moo fi nekkoogum président mi ngi naxtaan ak jeunes yi pour ñu xool comment s'organiser mais actuellement les jeunes de Ziguinchor parce que dañ ko waroon a jaar romb traversé pour mën a dem ci nga xamante ne moo di Goudomp.
fàttali ni Goudomp la ñu waroon a dem waaye jeunesse su Ziguinchor dañoo bañ convoi bi jàll parce que nee nañ bu ñu demee bu président Ousmane Sonko ak caravane bi bu ñu demee Goudomp balaa ñuy dellu si waat dina fekk ñu ñuy jot donc ñoom du ñu am seen wàll. mi ngi noonu on est dans un dilemme parce que Goudomp ñu ngi ñuy xaar ñoo ngi waroon dem Goudomp waaye mi ngi nii. léegi xam nga yéen xaju leen ci gaal dëgg la wala déet xam nga xaju leen ci gaal xam ngeen assuré leen victoire bi yàgg na xam nga match bu tàmbale ngeen gañe moo tax li ma leen di demandé da ngeen ñuy xaar ñu tukku Goudomp comme ça jox leen loxo rek dellu si waat Ziguinchor yéen ay borom teraanga ngeen ay borom teraanga ngeen da ngeen tàmm bokk da ngeen tàmm maye da ngeen tàmm séddale mais ku moom buñ la waxee may ñu tuuti yéen xam ngeen ni da ngeen koy maye n'est-ce pas loolu la leen xamee loolu laa leen xamee man maa ngi fi bëgg jënd kër mi ngi noonu Déthié Fall mi ngi baab xale yi waaye xale yi ñoo bloqué le convoi. kontaan naa jeex na boog kon dañuy tudd Goudomp 2 secondes ñu war a fii tax Ziguinchor ak Goudomp yëpp gis ko kon loolu la leen doon wax ma jox Ousmane mu nuyu leen di continuer. gars yi xam ngeen ni ñu taxaw fii rek ñu ngi perte de précieuses minutes xam ngeen ni minuit la campagne bi di arrêté ban heure moo jot léegi nag li ñu leen wax campagne bi ñëpp ci bokk suñu yéene mooy département bu ne même su dee dañ leen mosal rek nañ ko def. parce que nag 2 députés Ziguinchor yi am na solo trop waaye 2 députés Goudomp itam am na solo 2 yu Bignona am na solo moo tax mënuñu jël mbir mi yëpp yemale ko fii te nag Ziguinchor li ma wax fële Bignona wax ko aussi laay wax fii Ziguinchor waruñu xëccoo mbir mi ak kenn xam ngeen loolu kon liñ leen di wax Goudomp soriwul c'est à 50 kilomètres d'ici. da ngeen ñuy may ñu daw rapidement amul embouteillage amul blocage dugg nuyonteeg ñoom ci buntu Goudomp la ñuy xaar defuñu caravane dugguñu fenn ñu dugg nuyonteeg ñoom waa Goudomp xam ni ñëw nañ fa comme ni ñu demee ci yeneen département yi ñu dellu si nag dina des à peu près 1 heure de temps ñu def caravane bu neex ci Ziguinchor may ngeen ñu ko kon on gagne du temps on y va rapidement merci. mi ngi noonu waxtaan na ak xale mi ngi noonu waaw comme on doit y aller rapidement bàyyil ñu def noonu donc on va descendre et y aller Goudomp ak ñuy xaar donc Goudomp on arrive am teewul yes. Et waa Ziguinchor
xam nga lan laa bëgg dañuy def par masque fii en attendant presse ñëw wax leen ni soo leen bëgg ma tegal leen ko fii laay toog ak yéen di leen tegal en attendant président ñëwaat est-ce que d'accord ngeen ak woo fii laay des man ak yéen ñu déggee ñu déggee mi ngi noonu président Ousmane Sonko waxtaan ak xale Ziguinchor donc on va aller rapidement à Goudomp jéem a dellu si waat ça sera un peu difficile mais quand même c'est dans l'ordre du possible et véritablement Goudomp est un département qui mérite vraiment la présence des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi comme l'ensemble des départements du Sénégal yoo xamante ne boobu ba léegi ils sont impliqués et ils sont dans la dynamique Yewwi Askan Wi yàlla daa def ne on ne peut pas dem fépp foo xamante ni ñi ngi ñuy xaar waaye le maximum sera fait moo tax jamono yii nii dinañ def le tout ba agsi dans le département de Goudomp nuyonte ak waa Goudomp waaw avec le convoi c'est assez difficile quand même mais quand même on va le faire donc ñu ngi leen di jox rendez-vous tout à l'heure on va aller directement à Goudomp et on revient sur Ziguinchor